mbaa yéen a nga ca li yéene kaay yi xëy la ñu daal di leen koy jukkal film journal bi l'indépendant ne démb moo nekkoon 4 avril Sénégal da koy féete bés bi moom boppam 64e édition maanaam juróom benn fukk ak ñeenteelu édition journal bi ginnaaw bi Sénégal daal de moom boppam démb daal dana koy féete ñu koy magal fépp ci réewum Sénégal rawatina ci région yi Louga Tamba ak Saint-Louis rawatina fii ci Ndakaaru ci teewaayu son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye l'évidence ne nga yëg nga ñàkk a yëg teew kay ba noppi di xamal boppam ne teew na mooy Amadou Ba moom daal danay wone boppam nee na du bàyyi benn homme politique di dugg diggante mu nekk opposant problème yaa ngay démarrer moom nee na opposant dëgg la kay wow kay laas ne sul gas du ko tere feeñ kay ndax ki la di Diomaye daal danay tàmbale di bale lépp lu Macky Sall foloon ci décision conseil supérieur de la magistrature moom Diomaye daal dana koy bale waay ndaw président ak membre ya ñu foloon bàyyiwu ca kenn ñoom ñëpp la daal day wàcce décision ba ci boppam la daal day annulé l'info ne moom ma nga ca discours ba de le 3 avril moom son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na lépp loo xamante ni jikko ju ñaaw la ju jóge woon ci gouvernement bi fu jóge dinañ ko topp muy corruption ak détournement ak fraude fiscale lépp duñ ko bàyyi tey mu neex de pétrole ak gaz moom tamit daal dina cay wax mu ne lépp dina jaar yoon ba noppi li nekk diggante Sénégal yeneen réew yu ci mel ni France dina ko topp impôt domaine dañu koy xal di fay dil journal bi le quotidien ne moom son excellence yomul foofu kese de ndax moom Diomaye wax na jëmale si Sénat mi organiser élection yi ko soppi maanaam gën ko yaxanal tudde ko CNU fantasiru ngir ñuy mën a amal élection yu mucc ayib les école dara du ca dégg maanaam fàkk news ginnaaw ba ñu daal dee gisa ay journal taskatu xibaar gërëne ki la di ministre des sports ba woon di Lat Diop daal danay génn Sénégal ñu ne dara du ca dégg ndax moom Lat Diop puusul randul tonul këram libération ne moom Amadou Ba xanaa kay daa mer ana lu ko waral ginnaaw bañ ko daal dee mbàccum gerte gu saf dara ci la élection 24 mars 2024 Amadou Ba daal danay génn fesal boppam nee na opposant la kay te daal danay xamal ne day gagné combat bi ci kanam la rewul ay gët le réveil ne moom son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye tàmbali na de ndax lépp loo xamante ni nii Macky Sall defoon na ko ca conseil des magistrats ngir daal day suqali koom-koom le 27 lépp la daal di boole sani géej faraax nii dem maanaam multiplié par 0 boole si nag moom Diomaye ne Sénégalais ñoo daal di sonn lot ba noppi lompoñ ci dund mu ne nag ci fan yi ne wa yi ñu daal di dégg man moom Diomaye ne dina ci indi saafara inshallah dem naa ca tàggat yaram ga football balaay daal de ak jekki nag mercato bi ñuy waajal moom joueur sénégalais bi di Mikayil Ngor Faye benn sélection benn match benn but ca Barça Mikayil Ngor Faye daal de nay wone xar kanam gu tax yenn ci ay club yu mag daal di koy bëgg ku ci mel ni Juventus Dortmund ak AC Milan ñoom ñooñu ñëpp daal de nañuy pare pour daal di jënd boobu joueur